Setsima TV man maa leen bëgg. bilaay suñu ànd bi moom sincère na. mais Cheikhou Eumeu Sène wuy ma moo ngi ni taxaw Cheikhou Eumeu Sène nuy naa la. oui maa lay fay soxna si. tey ñu ñëw fekk leen fii lutteurs yi tamit di def judo kaw et tout ñu fekk si leen ngeen nekk ci di def kii yeeg di def ay démonstration et tout. si waaw lii xam nga dañ koy rafetlu xam nga sport ginnaaw bi ñu jëlee si yonent bi ginnaaw bi ñu sant yàlla jël si yonent bi sant suñu ñaar waajur xam nga lii dañ koy rafetlu parce que sport moo demee nii dafay boole maanaam dafa nekk loo xam ni boole muy judo muy taekwondo muy armation lépp dafay boole quoi dafa nekk loo xam ne dafay yaatu mooy ku ma fa dis ko ñun dañu xam nga ñu ñëw xam nga yaat ma grand bi boo yaatal ni ñu bi discipline yëpp ñu ngi si di ko rafetlu moo tax ñu ñëw teewe ko ay champion Balla Diouf sànq mu may laaj ñaam pourquoi pas Eumeu Sène ñëw man ko non champion bi day ñëw incha allah ay Modou xarañ xam nga lépp lii dafa rafet quoi dafay boole ñu ci wax côté propriété bi parce que loolu moo yor réew daal parce que nit ñi xam nga dañu war a seet ci xel seet ci lépp sensibilisation bu amee rek réew mi day normal quoi parce que képp dañ ci war a jàpp du président rek ñëpp si war a jàpp quoi lii di ko rafetlu nag lu naaj la quoi. macha allah di leen fàttali ne leen Eumeu Sène junior lañ taxawal nii nee naa leen mooy Cheikhou Eumeu Sène mais kontaan naa lool ci yow mbër. fii maa ngi kontaan ci yow bu baax sax. Setsima TV man maa leen bëgg. bilaay suñu ànd bi moom sincère na.